Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu seetaan ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di jiital ci ñoom siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké di siyaar itam Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xamante ni mooy xalifa kulli tijaan yo ñu ngi nuyu baax di ziar borom kër gi muy suñu baay Lamine Lo boo leen gisee suñu teewaay fii tey ci Yeumbeul benn baraak ñu ngi waajal tuur bu mag tuuru Nguémba famille sëti Moussa Mboor déggan kodd amari buri amari kawe amakoo di yéen tuur boobu nag mi ngi amee samedi le 17 janvier 2025 fii ci Yeumbeul benn baraak nag mooy 18e édition muy amee Yeumbeul benn baraak kër soxna Awa Dieng moom Baye àll Moussa moom maam Moussa Fatim Dieng Gelor kaddu yi nag doon ko jox Serigne Moustapha Dieng président bu sa jugee ñu jox ko Serigne Mouhamed Dieng coordonnateur bu ko defee itam daan ko jox Serigne Makhali Dieng bi nga xamante ni mooy secrétaire général ki nga xamante ni mooy soxna Awa Ndoye danañ ko jox kaddu gi bu woote ci soxla yi ak mbooleem fa soxla nekk ci ndigalu soxna Maam Fatou Dieng bu ko defee itam kaddu suñu bàyyi Serigne Lamine Lo danoon ko jox Ndiaye bi nga xamante ni mooy wax ci kàddu sunu baay Lamine Lo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki Nguémba yi ñu ngi leen di nuyoo bu baax kenn ku nekk ak santam di leen nuyu fi ñu leen baaxee nuyoo muy juróom benn weer yu nekk ci ndaje moo xam te moom lañ baaxoo am tey jii nag ñu ngi fii ci benn baraak soxna Awa Dieng moom Baye àll Moussa moom moo ko aye ñu ngi ci woo mbooleem mbokki Nguémba yépp nag képp koo xamante ni maanaam bokk nga ci askanu Nguémba ak foo ci bokkee ak noo ci bokkee ñu ngi la ciy tàllal loxo di ci sàkku itam sa teewaay ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin soxna si nga xamante ni moom la yàlla dogal ñu koy fekk itam muy suñu mag di soxna Awa Dieng ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddalu fanam wéeril cëram ba ñun ñii dikk itam ñu fekk ko ci jàmm ñu nit ñii dikk itam ñu indaale jàmm bàyyi ko ci jàmm ñu ngi ciy woo mbokk yëpp képp koo xam ne maanaam bokk nga ci Nguémba daal ak foo mën a bokk daal moo xam réew mi moo xam bitim réew ñu ngi la ciy woo ci turu askanu Nguémba gépp nag lépp nag ñu ngi ko ca lal ci dox ak mbokk ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala muy defa ñu tawfiq saahir ak ju baatin jërë ngeen jëf aouzu billahi samil alim min sari seytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli in alhamdulillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'in wa na'udhu billahi ta'ala min sururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam mbokki Nguémba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziara di leen ndokkeelaat ci jëf jure ji ngeen xam ne booloo ngeen bokkoo bennoo gannaaw ba yàlla boolee bokk gi te bennale ko muy turu famille boo xam ne Nguémba ñi ngi koy amal ñi amul googu nag yàgg nay am ca maam ya ca bàyyi ba ñun sët yii maanaam mu nekk ci suñu yoxo te doonte matewuñ ko na ko bàyyee mate woon góorgóorlu war na kenn ku nekk ci ñun muy góor di jigéen di mag di ndaw ni ko Serigne Mbacké Touré waxee li mooy fukkeelu woote ak juróom-ñett ci Nguémba famille waaye fan lañ koy amale muy fii ci Ndakaaru nga xam ne fii la ñu amale woote bi tey muy
fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier bi ñu dugg incha allah xalifu jalil ñuy sàkku mbokki Ngembe gépp ñu bokk fasowaat booloowaat taqowaat benn waat ni ko alquran di wax ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ngir lan ngir Ngembe jar na ko famille la bu mag ci Sénégal boo xam ne buñ ko tuddee maanaam ñépp xam ne Ngembe famille bu mag la bu bokk ci askan wu rëy kon lan moo ñu war ci bés boobu mooy ñu waajal ko maanaam soxna Awa ñu fekk si ko wuy si ko kenn ku ci nekk jàpp ne bés bi sa bés la ndax ni ko Serigne Moustapha mi Diallo waxee ak Serigne Maxaali Serigne Mbacke Touré suñu mag jii toog ci suñu ginnaaw di soxna Awa jar na ko Awa moom bàyyi àll Moussa Dieng bàyyi àll Moussa nekkoon Bilal ca Ngembe doon woote ci néegub yàlla bi jëf ju rëy ba keroog ni mu ñibbee Tuubaa bi ci keppaar Serigne Mbacke Madina suñu maam Moussa Fatim Dieng nekkoon imam ci jàkka jooju kon soxna Awa tey su nekkoon góor bokk na ci ñi war a moom Ngembe waaye bokk na ci ñi war a noddu ci jàkka ji bokk na ci ña fa war a jiite ndax doon wala woon ci maamam ak woy juróom kon kooku la ñuy fekk si fii ci benn baraat ci Yëmbal kon mbokk yi yëpp nañ ko waajal nañu maanaam boole laftu kumba yeeg gi ñu yeeg mboolem la ci nekk yëpp ni ko sëriñ Maxaali waxee ñu fas yéene nag li ci ëpp solo muy natt yi ñu dajale ko mbokk yéen Mbuur Kuuj Xombal Njegeñaaw Geloor Sugeer ñëpp ñu ngi leen di woo Mbàkke Bawol ak Ceyeen ak Touba ak Ndakaaru gi surtout Ndakaaru ni ko sëriñ Maxaali waxee bu kenn manqué soxna Fandooy teg nañ loolu ci loxoom bis bu ci dara manqué tey nag ñu pour anticiper lañ am xaal jéeg lépp ñu fi ma asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum famille waa Ngembe maa ngi nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax di jël nuyu di la teg ci loxo président mu jàlle moom si famille Ngembe bi yëpp di leen woo nag si bis bu ñu jëm bis bu mag bi 17 janvier soxna Awa Dieng ayeeko fii si Dakar di si woo waa Touba waa Mbacké waa Xombal waa Thiès surtout waa Dakar nga xam tey jii tuur bi ñoo ko aye kon boog ñun ñëpp ñu préparé ko mobiliser ko waaye bu baax a baax a baax a baax nga xam tamit tuur bi ku ko jël tamit mën naa ne dafa mbokk mbokk fonk mbokk xam nga di gëstu fépp mbokk nekk rek moo koy gëstu moo koy toppatoo kon boog jàpp naa ne bisam bi suñu bés la di ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal bañ yegg si jàmm ak salaam di soññ nag nit ñi su cotisation yi ñuy góor ak jigéen cotisation yi jigéen ñi moo ngi toll si 5000 bu dee góor ñi moo ngi toll si 7000 francs ñu fexe ko ñun ñëpp jaayante ko ndax tamit tuur moom cotisation moo ko yor kon boog ñun ñëpp ñu jaayante si yàlla may ñu fekke may ñu tal te def si poche yi dara di woo ñëpp nag amul xale amul góor amul jigéen ñoo woo ñëpp ñu maase en masse ñoo fekkee soxna Awa Dieng waaw ndax mérité na ko mérité na lu ëpp loolu waaw kon boog ñoo la si woo ñun ñëpp ñaan yàlla may ñu fekke ak tal ba si bis ba wasalaam jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sax ci yéen waaw man la Omar Lo doomu Awa Dieng ak Lamine Lo ndaje bii nag ñu jëm le 17 ñu ngi ciy woo ñëpp di ci woo famille Lo yéen di ci woo famille Ndiayeen di ci woo ñëpp di ci woo nag surtout waa ëttu kër maam ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax ndax fii le 17 bii lañ war a wane suñu bopp ñun xale yi ñun ñi nga xam ne ñooy sëf si lañ war a wane suñu bopp ñun ñëpp kon ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn Touba Mbacké Djilor fépp fu waay nekk daal te bokk ci kër gi ñu ngi lay woo di sàkk ci yow nga sa teewaay incha allah le 17 jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu sama famille yëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkk si yéen di wax si kàddu Maam Fatou Dieng di woo seen famille bi yëpp waa Njaareem waa Touba waa Mbacké ñëpp maa ngi leen di woo waaye yéen ñu ngi leen di woo si tuuru Awa Dieng sañu mag sañu yaay ñu ngi leen di woo yéen ñëpp si tuur bi ndax le 17 la incha allah ñu ngi leen di woo seet nag lépp nañ ñëw teew te fas yéene dajale nag yi te ñëw tamit ñu ngi leen di woo yéen ñëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkk si yéen woo naa ñëpp daal famille bi yëpp bàyyiwuma kenn ndax Awa Dieng ay Dakar la waaw maa ngi woo ñëpp. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu sama rakk yi fi yandu di leen sant di leen gërëm di sant nag borom kër gi ndax wax dëgg yàlla lii lépp moom la mënoon naa ko ne sama famille dañuy ñëw mu tëj buntu saalam bi wa ilaa mu fas kanam waaye defu ko yaatal na fi samay mbokk yaatal na fi sama famille yal na ko yàlla defal jàmm ak xéwal ci barke yonente bi
tour bi ñu jëm nag dina 17 janvier maa ngi woo ñëpp maa ngi woo waa Gelor surtout waa Gelor di woo waa Yeen di woo waa Mbàkke waa Touba bàyyiwuma kenn sëñ Fallou Ndiaye na nga ñëw ci tour bi de boo ñëwul nag xam nga li ma lay def na nga ñëw ci tour bi ci kàttanu suñu borom maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ci jiital nag di jéggul di ci jiital sama mag sama xalifa sëñ Mor Dieng ak soxna Binte Dieng tour bi ayewuma ko ñoom ñoo ko aye tour bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi ziar ñëpp di am contentement bu baax a baax ñu fekkee waa tour bi ndax lu nekk ne lu nekkee na nga ci te lii ñu ñoo ko moom suñu bopp mu nekk ëttu kër maam mu nekk loo xam ne dañ cee war a farlu ñun jeunes yi ndax tey mag ñi seen i kàddu léegi jeex wala tey bu ñu dooree ñun ñoo war a yeggati te comme dem nañu ba taxawal ne nit ñi ñoo war a jël tour bi kon dañ cee war a farlu te farlu boobu fa la jiitu ci tour bii kon ñun jeunes yi nañ ci gën a jàpp tour bi gën a am doole ndax tour bi bu neexee nekkul mag yi la neexal mais ñun ndaw li nga xam ni ñoo fi des ñun lay gën a may doole may ñu pouvoir kon na ci ñëpp jàpp di ci woon a fukki pénte ñaari nga xam ne nag tarkala Dieng Saala bu ayee réew mi day yëngu kii mooy Dieng Saala way de kanoo la nga melalaan ma ko du mbéree bàyyi ma nga sàkkal kii sañ aali bisu bi nga ñëw wooye bàyyam isa mee ngay yaayam isa mi ñu mat barki defoo jaay kàddu gi ci Touba sa néegu ñu ko suul Dieng Saala xam nga ni boo woote naa la dina mel ni bàcc gerte la ñu wala dañuy dëbb réew ba mel ni suul ak bëgg kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan yàlla may ñu jàmm ak sutura ñu fekkee ko ci jàmm tuur ko mu neex loolu tarkaan ku ci nekk delluwaat ci jàmm te yàlla ko suñu borom dogal ci barke Seydina Muhammad di ñaan ñëpp jàmm yàlla suñu borom may ñu jàmm ak fekkee ba ñu tuur ko ci jàmm daal tuur bi daal ñaari bu ko tardé nga loo xam ne doo ko mën a dem wante yàlla def ñëpp am jàmm nga sant. asalaamaaleykum sama waa kër maam maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di waxee nag ci sama kàddu papa Moussa Kane kenn ku ne xàmme woon na ko ci tur bi man la doom Moussa Kane Yacine Kane lañ koy wax ak Assou Dieng maa ngi leen di nuyu nag di leen sant bu baax di wax ne nag sama yaay ji moo aye te képp koo xam ne tegoo ci sa tànk dina nekk loolu la meree lool ndax nag dañ koo bëgg a sagal ba Sénégal ñëpp xam ne sagal nañ ko ndax nag amul lu dul ñun te moom tamit ñun lay sagoo kon nag dañ koo bëgg a sagal bi ñëpp xam ne sagal nañ ko te nag lanu waxoon ñun sën yi lanu daje woon buñ ko fàtte parce que dañ ne woon ci tuuru Awa Dieng lañuy dajee ñun sën yi kon loolu tamit ñun sën yi buñ ko fàtte benn yoon ndax tey ci lan war a wane suñu bopp ndax tey gone yi ñoo mujj mag ñi ñoo ko sos waaye gone yi ñoo mujj. waaw mbokk yi woote baa ngi noonu woote bi nag ñu ngi ciy jiital kilifa ngembe muy sunu maam Serigne Dieng Gelor di ci woo Serigne Mor Bousso Kouj ñu ngi ci woo itam suñu maam Serigne Ale Maram Dieng sa njaareem ñu ngi ci woo itam suñu wajur Serigne Papa Dieng Daaru Muxti di ci woo Serigne soxna di ci woo Maam Ngoone Yetu Dieng Njee di ci woo Serigne Mbacke Siis nax neex ñu ngi ci woo itam sunu maam Ndey Siini Dieng njaareem ñu ngi ci woo itam sunu maam Kebe Dieng Thiès ñu ngi ci woo itam maam Astu Dieng Géejawaay ñu ngi ci woo itam suñu bàyyi Serigne Modou Dieng Serigne Modou Kan Dieng yéen ak mbokk yéen yëpp ñu ngi ci woo itam suñu bàjjen Seynabu Dieng ca Mbàkke Bawol ñu ngi ci woo itam Serigne Abdou Dieng Sam-Sam ñu ngi ci woo itam soxna Seynabu Dieng moom Serigne maam Bëri Dieng Daaru Rahman ñu ngi ci woo itam Serigne Fallou Ndiaye Daaru Rahman ak mbooleem mbokki Daaru Rahman yi ñu ngi ci woo itam Serigne Basiiru Mbàkke Mbuur ak mbooleem mbokki Mbuur yi ñu ngi ci woo itam Serigne Demba Diagne Gelor di ci woo soxna Absa Dieng Jokkul ñu ngi ci woo mbooleem ku sëtoo ci mbusa mboor a déggan kodd Amadou Buri Amadou Kebe sunu maam ama kodd yéen ak mbooloom njabootu Déthioro Buri Jokkul ak Sukeer ak mboolem koo xamante ni jàng sant bokk ci Ngembe famille nekk fii ci Sénégal ba bitim réew woote bi nag mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tour bi ci njiit la jëwriñ Serigne Moustapha coordonnateur Serigne Mohamed Dieng secrétaire général Serigne Mahali Dieng
ñu ngi woo képp koo xamante ni soppe nga wala ngay xarit te sax bokkoo ci Niang Family di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yóbbu ñu ci si jàmm ak salaam ban fekke ko ñëw fii ci Yaraax Yëmbal benn baraak fekk fi soxna Awa Dieng suñu waajur wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole kook son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole kook location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil